Kawsara Fall TV Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonné leen. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo leen di nuyu ci turu borom dëkk bi di Baye Modou Awa Kane ginnaaw buñ ko nuyoo ba pare ñoo ngi koy sant di ko gërëm di ko ñaanal wér-gu-yaram ndax wax dëgg yàlla dëkk bi lépp lu fi dugg bala ñu ko commencé dañ jaar ci moom yëgal ko ndax moo fi xalifa bi ci maam Maxaali Kane kon nag lépp lu fi dugg rek ci moom la ñuy jaar ginnaaw bu loolu wéyee ñoo ngi siyaaree sunu kilifa di sunu baay Cheikh Mbacke Ngom ñoo ngi koy ñaanal mooy mu yàgg fi lool te wér ndax yàlla daa def ngomeen gi lépp loo xam si ni maanaam mi ngi fiy dugg wala ñoo ngi fi amal ci moom la ñuy jaar ba pare laaj ko ci sunuy xalaat bus ko ci laajee sunuy xalaat mu wax ñu lam ñuy wax rek moom lañ cey jëfee te bus ko si jëfee njariñ rek la say gise waaw kon nag ñoo ngi koy ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér mu yàgg noo jiite bu nuyoo Baye Cheikh Mbacke Ngom moom ba pare ñoo ngi ci teg ay rakam ku ci mel ni Aliou Ngom ak Baye Kosa Ngom di rak ci Baye Cheikh Mbacke Ngom ndax Baye Cheikh moom ma la wax moo fi xalifa Kër Maxaali Kane ci Maam Modou Ngom moo fi xalifa bi kon nag lépp lu waa Ngomeen di def rek moom la ñuy njëkk a ci moom la ñuy jaar ba pare ba mu jox ñu ndigal waaw kon nag wax dëgg yàlla faaw nañu sant ko te ñaanal ko bu loolu wéet ay rakam yi nga xam si ni ku ci mel ni Aliou Ngom ak Baye Kosa Ngom ba ci Góora Ngom mi ci gën a nekk xale ci ñun moo nu féete ak mag sax moom waaye ba tey ci rakk yi la bokk moom it ñoo ngi koy ñaanal wér ak gudd fan ndax moom it bari lu ñuy def fii moom la ñuy laaj xalaat ndax mooy suñu mag di doom ci Baye Cheikh Mbacke Ngom kon nag wax dëgg yàlla lii doon na lu xay rafetlu nañ ko lool ndax yéen ñi jóge ba Touba Mbacke di topp ak mbokk amuñu seen pay ndax maanaam adduna dafa doon loo xam si ni dox ak mbokk sax yokk na fan waaw man am na borom xam-xam yu ma dégg ñu ni dox ak mbokk mën naa yokk aw fan kon nag lii lu baax la te wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal rek ngeen yàgg koo def yàgg fee ñëw yàgg ñu fee fekk nu yàgg fa ñëw fa yéen it yàgg leen faa fekk te lépp loo xam si ne waaye def na ko ci wala waaye ñëw fii tànk yi nga ñëwee ak tànk yi nga delloo lépp na doon ay yiw ay xéewal ci barkab Serigne Touba ndax lu baax la waaw ndax ban ko dalee commencé yàgg na lool waaw ca dëgg rek mooy wéy bu fekkoon dara caaxaan da cee nekk ba na ngeen si ni fay na waaye ku ne xam na ni chaque année day gën a yokk kon nag dañuy sant yàlla bu baax di leen ñaanal yéen tamit wax dëgg yàlla seen liggéey macha allah di leen ma saw coono nag ñoo ngi leen ma saw coono bu baax a baax ndax amuñu seen pay waaw ndax wax dëgg yàlla fii ñun bu ñëwee daanaka li ci ëpp sax yéen leen gis bi ngeen ñëwee léegi ngeen na ca ca ñun da ngeen war a ñëw fii toog ñu leen di teral waaye yéen sax yéen a yëkkati di ñu jox te ñun ñoo xewle kon nag ñun amuñu seen pay waaw Modou Ngom met wax dëgg yàlla suñu rakk la ci Kosa Ngom ak Kosa Munta ak mu mag ñoom it wax dëgg yàlla dañ leen di ñaanal fanu gudd loolu tànd ko wér ndax man mag laa ci ñoom waaye ñoom lu ci waay di def di nga ci diisoo man ndax man mii wax yow nii sax fan yii yëpp damaa tëdd waaye lii ma yëkkati ginnaaw yàlla kon nag dama leen xamal ni la ñooy maa ngi ko seereelu rafet suñu rakk la waaye macha allah ku am jom la ci xam naa lépp loo xam ne mi ngi koy duggit ci ndigalu kilifa ci la koy doxale waaw lépp loo xam si ni maanaam mi ngi koy def ci dëkk bii wala ci famille bi faaw mu tàggoo ci ay kilifa ay magam ak baayam ban jox ko ci ndigal mu soog koo def kon nag kooku mënuñu su ko bay sant Kosa mi mooy wax dëgg yàlla moo Maguette Ngom ba ci Modou Ngom mi ak Modou Ngom sama doomu Baye Abdou Ngom kooku wax dëgg yàlla ñoom it amuñu seen pay ndax ñoom it wax dëgg yàlla lépp loo xam si ni ñoo ngi koy def ci dëkk bi dañ ci sonn lool man mii wax ak yow nii ñoom it ñoo ma féete ak mag borom kër gi nag Aliou Ngom mii la wax dëgg yàlla moom it amuñu fayam ndax lépp loo xam si ni maanaam digal nañu ko ma ci Baye Cheikh comme ni ma commencé woon rek lépp lu fi Baye Cheikh war a lijjanti bu fi nekkee moom mii moo koy lijjanti wala Baye Kosa ba ci Góora Ngom lu ci Baye Cheikh war a lijjanti ñoom ñu mën nañu ko lijjanti ndax moo fi suñu kilifa ñoo fi suñu maam Modou Ngom kon nag ñoom it amuñu seen pay lii daal wax dëgg yàlla man moom laa xam ci bis bi loo xam si mën naa ko cee wax bu fekkee nag laaj na ñu dolli ci leneen it bu ci kanamee ñu dolli ci leneen wasalaam. waaw Kër Maxaali Kane maanaam boo jógee Touba di fi ñëw su la neexee mën ngaa jël route Daaru Moxti bi ba Kër Ngànn bu la neexee ci Cilmaxa ngay jàdd bàyyi route Pekes boo ñëw Kër Maxaali boo jógee Touba jël route bi jëm Daaru Moxti rek boo ñëwee ba Daaru Moxti bul wàcc route bi jël route bi jëm Ngaay boo jëlee route bi jëm Ngaay boo ñëwee ba Cilmaxa foofu ngay jàdd jël route Kër Ngànn
route Kër Ngane soo ko jëlee soo ñëwee ba Kër Ngane bu la neexee mën ngaa topp raana bi bu tële bi jeexee bu la neexee mën ngaa ko topp raana bi dem ba dëkk bu ñuy wax Dingiraay soo ñëwee ba Dingiraay koo laaj Kër Maxaali Kan dina la ko wan su la neexee bu fekkee miin nga yoonu suuf bi ba tey boo ñëwee ba Kër Ngane da ngay bàyyi raana bi sa loxo càmmoñ ci nga koy bàyyee jël sa loxo di yor mais yoonu suuf boobu nag neexut xam waaye nag bu fekkee koo xëy gan la ci yoon yi moom na jël raana bi ba Dingiraay ñaar yoon ngay laajtee agsi ci Kër Maxaali Kan foofu daal mooy Kër Maxaali waaw lii daal moom laa amagun ci loo xam ci nii maa ngi ko ci wax. malikin naas ilaahin naas min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas. bismillaahi rahmaani rahiim. sadaqa allaahu mawlaanal aziim wa ballaqa rasuulul kariim wa nahnu alaa maa qaala rabbunaa wa xaaliqunaa wa raaziqunaa mawlaanaa mina shaahidiin. allaahumma rabbanaa taqabbal minnaa xatmal qur'aan wa tajaawaz annaa maa kaana fii tilaawatin wa nisyaan aw ta'riifin kalimatin aw diihaa aw ta'yiin aw taqdiimin aw ta'xiirin aw ziyaadatin aw nuqsaan aw ta'wiilin alaa gayri maa anzaltahu aw raybin aw shakkin aw ta'jiilin inda tilaawatihi aw kasrin aw suratin aw zayhin lisaan aw wuquufin bi gayri waqfin aw idghaamin bi gayri mudghamin aw izhaarin bi gayri bayaan aw maddin aw tasdiidin aw hamzatin aw jazmin aw gayri makaan faktubuhu minnaa ala at-tamaami wal kamaali wal muhazzabi min kulli haan. فاغفر لنا يا ربنا يا سيدنا لا تؤاخذنا يا مولانا وارزقنا فضلا من قرأ ومعدن حقا ومعاد وقبل ولسان لنا بالخير والسعادة والأمان ولا تختنا بالشر والشقاوة والضلالة والطغيان ونبينا قبل المنام يا أننا قبل القدلان ومنا من عذاب قبر ومن سؤال المنكر ونكرم أكرم الدينان وبيض وجوهنا يوم البعث وأعطي رقابنا النيران ويملك كتابنا ويسر حسابنا وثقل ميزاننا بالحسنات وثقل ميزاننا بالحسنات وصبي أقدامنا على الأسرار واسكننا في وسط الجنان وارزقنا جوار سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وأكرمنا بلقائك يا ديان. استجب دعانا بحق التوراة والإنجيل وزبور الفرقان آتنا جميع ما سألناك به في سيران وزدنا بك وجودك وكرمك يا رحيم يا رحمن. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب شرف القرآن برحمتك يا ارحم الراحمين. اللهم انفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن وأكرمنا بقراءة القرآن وألبسنا بقراءة القرآن وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وادخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بأخي القرآن. اللهم اجعل القرآن في الدنيا خيرا وفي قبر مونسا وفي قيام الشفيعة وعلى الصراط النورا وإلى الجنة رفيعا وبيننا وبين نصر وجابا وإلى خيرات كلها دليلا وإمام فضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم أهدنا بهذا القرآن وعافنا بهذا القرآن ونجنا من النيران بهذا القرآن وادخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا في القرآن وكفر عنا سيئاتنا في القرآن يا ذا الجلال والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة وبكل كلمة كرامة وبكل آية سعادة وبكل سورة سلامة وبكل جزء جزاء وبكل حسب حسنة وبكل نصف نعمة وبكل ربيع رفعة وبكل ذن ثناء. اللهم ارزقنا بالعبة وبالباء بركة وبالتاء توبة وبالصاء ثوابا وبالجيم جمالا وبالحاء حكمة وبالخاء خلانا وبالداء دنوا وبالظاء زكاء وبالراء رحمة وبالضي زلفة وبالسين صناعا وبالشين شفاعا وبالصاد صدقا وبالضاء ضياعا وبالطاء طهارة وبالظاء ظفرا وبالعين علما وبالغين غناعا وبالفاء فلاحا وبالقاف قربة وبالكاف كفاية وباللام لطفا
وبالميم موعظة وبالنور نورا وبالواء وصلة وبالحاء هداية وباللام الإفلاقاء وبالياء يسرا وصلى الله على سيدنا محمد وآله أجمعين. الله وليس ما قالناه ونور ما تلوناه إلى روح سيدنا محمد عليه السلام وإلى روح أصحابه رضي الله عنه أجمعين وإلى روح الأنبياء وأولياء المرسلين وإلى روح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى الرجل المؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء والأموات عامة ولجميع أصحاب الخيرات من المؤمنات. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قذف المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قذف المسلمين. اللهم انصر من نصر الدين وانصر من قذف المسلمين. آمين يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليه إنه لا يذل من وعليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت ولك الحمد على ما قضيت. أستغفرك وأتوب إليه وصلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام في الدنيا والسلام في الآخرة والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صل على سيدنا محمد. yàlla na ko yàlla jot ay dawli yàlla na yàlla yokk njëgal ak yërmande seen kaw yàlla na yàlla taas seen barke yàlla na yàlla barkeel njaboot di barkeel famille Ndiaye Seydina sallallahu alayhi wa sallam. barke allahumma salli ala Seydina Muhammad. bu déggee suñu kàddu dañu jàppoon mu bàyyi ko te ñëw fii ci bâche bi ñu tàmbali waxtaan yi pour njëkkanteeg waxtu wi. kon Pape Bouna président ñoo lay xaar ci table ji sëñ Ndiago Ngom pour ñi nga xam ne dañ leen war a bind ci kaye bi ngeen toog xaaraani Abdoulaye Ngom bu ko dee en tant que modérateur ñu daal di jublu ci waxtaan bi. waaw kon dañ ko waxee woon rek ñu fàttali ni bi tour bi nekkee tey démb Madiyana amal nañ fa réunion bu ndaw Abdoulaye Ngom mi ngi li nga xam moom lañ war a doxal tey muy bi ñu xëyee ñu ngi sant yàlla ba lañ dëkkoon lépp ñu ngi ci ba fii may waxee génn muy bi ñu xëyee liñ façon yéene def mooy jàng kaamil comme niñ ko baaxoo defee sëñ Modou Ngom jiite ko moo mam bu kante alhamdulilah ba def nañ ko li ci toppoon ñu wax ni dañuy daal di tàmbali nag waxtaan bi mooy xamale mbokk bi ak soññee ak li tax tour bii ñu koy def chaque année ci loolu nag day aajo ko mel ni Abdoulaye Ngom mi jiite comité d'organisation mii ni ci ay leeral sëñ Pape Ngom mi nekk président aussi teew lépp li nga xam ne aaj na ci ak xamale mbokk bi ak li tax tour bi gën a jëm ci kanam ñu daal koy waxtaane kon bismillaahi rahmaani rahiim Abdoulaye ñu tàmbali waxtaane dëkk bu sell bi di Kër Maxaali ñuy sant nag bu baax a baax ci ni nga xam ne moom lañu ubbee jataay bi muy njàngum alxuraan te ku ne xam na ni alxuraan mooy téere bi yàlla sunu borom subhaanahu wa taala bi nga xam ni jullit bu ne war ngaa farlu ci jàng ko wala nga jàngal ko sa njaboot. kon jàpp naa ne sunu maam yi nga xam ne ñoo waral lii tey fa ñu nekk danañ fa tiitaru tey bu baax a baax a baax a baax ndax seeni sët ñoo dajaloo woon fii di leen jàngal alxuraanul karim di leen ñaanal yërmande yàlla ak njéggalam kon yàlla na ko yàlla nangu te jotale leen ca ak mbooleem jullit bu leen fa fekk ak mbooleem jullit buñ fa fekk barkeb alxuraan. fi ñuy tàmbalee nag mooy dañuy soññ suñu bopp di soññ ñëpp ci li ñu boole ak li ñu bokk muy ak mbokk te suñ borom subhaanahu wa taala wax ni mbokk alalam la ak bokk alalu yàlla la mu wax ni ku ko jokk ma jokk la waaye ku ko dogeen ma dog la kon yàlla nan bokk ci ñi koy jokk ndax suñu borom subhaanahu wa taala jokk ñu te doy na ci rek ci àdduna bii
képp koo gis ak mbokk yitteel ko mu di ca dox di ca wax di ca jëf saa su ne mën nay gis ci boppam lu ko leer naññ ni lii muy doxe ak nii mu mel moo ko may lii maanaam ci ak wér wala ci yeneen ya ca aju yépp kon ak bokk alalu yàlla la kon nañ ko gën a fonk gën ko bàyyi xel ñuy wax rek ni bis bii sëñ Maxtaan Ngom Njagame ak sëñ Pape Bounama Ngom ñee nekk ca taabal ja ñuy fàttali suñu bopp ni képp koo xam ni yàlla dogal na ne waroon ngaa cotiser ci liggéey bi te jotoo ko woon a def wala nga am information boo bëgg a xam te xamoo ko woon boo demee ca ñoom fee ca taabal ja bu dee da ngay cotiser danañ la wax ni ngay def bu dee daa am loo bëgg a laaj danañ la leeral bu dee laa am loo bëgg a yokkit boo fa demee dana leer kon ñu ngi leen koy wax képp kuy dégg kàddu yi rek te waroon a joxe cotisation te joxe woo ko ba tey jii taabal jee loolu moo ko tax a jóg maanaam lépp lu waay bëgg a xam rek ci liggéey bi. mu mel ni comme niñ waxtaane woon waxtaan wi rek ginnaaw ba ñu jàngee alxuraanul karim ji ba pare dañoo bëgg a wéyal waxtaan wi ndax ku ne xam na ni temps bi dafa xat te ngir ñu njëkkanteeg moom faaw danañ tàmbali waxtaan wi bala ñoo xéewlu niñ koy tàmbalee nag dañoo bëgg ku mel ni oustaz Mame Bou Kanté mii doon jàng xatmu bi buñ wàccee suñuy kàddu ñu jox ko kàddu gi mu soññaat mbokk yi ñaaxaat leen dolli leen ci diine ndax ku ne xam na ni diine mooy jiital lépp rawatina nag ab famille bu ñu dajee wax na noo dollente ci sunu biir ci suñu diine waaye tamit fàttalente ci lan mooy ak bokk ak nan lan ko war a sàmmeek nan lan ko war a téye kon oustaz Mame Bou Kanté moom la ñuy jox kàddu gi bu ñu wàccee suñuy kàddu ginnaaw ba ñu soññee waat suñu bopp soññ ñëpp ñu gën a taxaw gën a jàpp ci lii ñu boole te ak mbokk dong waral ko dañ ci comme tey yàlla dafa dogal ñu koy defee fii ci kër Maxaali dañuy soññ ndaw ñi nga xam ne ñu ngi fii ci kër Maxaali muy góor ñi ak jigéen ñi ndax ak bokk daa am lu koy dundal muy lan dox ak wax ak jëf comme yàlla dogal na ne sunu maam ya nga xam ni lan jot a fekkee ci ñoom akus néew mooy kenn ku ci ne fa nga nekkoon ka nga fa nekkaloon muy sa mag wala muy sa rakk na nga daa def mooy heure boo xëyee wala ñaari fan yoo toog dem yendu ji ca moom jàpp ci loxob sa sët wala sa doom yóbbaale yendu faak moom ba ngoon ngeen saafonte weccoonte xalaat dollente nga ñibbi ba keroog ëllëg keneen gi gis naa sax ay nitaal yoo xam ni dañ koy bokk ñoom lu mat juróom benn daje fenn yendu wala fa ànd ay nitaal te dara wëralu ko woon lu dul dox ak mbokk ak cofeel gun amante woon ci seen biir loolu xam naa lañ ci fekk bëriwut waaye lañ ci jot a gis ràññee nañ ci loolu sunu way jur yi tamit ñi ngi doxin woowu ba lii tey ñuy def nii ñoom ñoo ko sos gis nañ ne ak bokk mënuñoo ñàkk di daje buñ ko mënoon sax weer wu ne day am waaye ku ne xam na jamono ni mu demee ñu koy def at mu ne ñu koy def benn yoon kon jàpp naa ni benn yoon boobee moo war a doon programme bi gën a màgg ci ñun moo war a doon bis bi gën a fonk ñun waaye moo war a doon bis bi nga xam ni moom la ñuy gën a jox yitte gën koo jox gëdda ndax amuñu lu dul moom ndax nag foo man di féete ak koo man di àndal bu waxtaan jotee ñu ni la may ñu sa mbokk rek ngay nekkal muy waxtaan te duñ la may ma wax ba pare kon nañ jàppaat li ñu am bu baax rawatina ñu ndaw ñi ndax nag sunu waajur yi seen jaan wàcc na sunu maam yi wàcc nañ ndax boole nanu kër goo dem da nga fa fekk koo xam ne aw turandoo magu kii la wala rakku kii jëruñu ci jaar muy gudd sunu waajur yi tamit di sunu papa yi kër goo ci dem sa turandoo moroom a nga fay daagu moo xam góor la wala jigéen kon yëf yi fi mu ne nii ci sunu loxo la ne li tax ma ne ci sunu loxo la nekk nag mooy ñun ñooy war a yor liggéey bi ngir ëllëg bu ko sunu rakk yi yoree duñ mu jëpp sa bi mu réer kon ngal la waaye nan xaraat suñu tànk tubay ñun ndax li may wax mooy ndaw ñi mën naa ni seen jaan wàcc na ndax li tax ma ni seen jaan wàcc na mooy ak seegun ci liggéey bi ba war a dox li ñu war a doxee sunu way jur yi seen jaan wàcc na li tax ma wax ko mooy ñoo sos lii di ko doxal ba am ak njaboot gu ko mën a yor di ko doxal kon ñoom seen jaan wàcc na seen teewaay bii dañoo bëgg lu rafet rek ndax geesu gis sa way jur wala geesu gis sa maam wala geesu gis sa mag dafa am lum lay dolli waaye buñ toogoon it wax dëgg mat na ndax def nañ li ñu war a def lépp wallaay xasim kon damay wax ni ñun ñoo ci des ñun su ma nee ñun nag mooy ñi ma maaseel ak ñi ma féete ay rak
ndax liggéey bi ci suñu loxo la ne nañ xam ni ak mbokk kenn ku ci ne dafa am lu la ci war ngir yàlla nañ ci góorgóorlu ku ne xam ne daa am lu la ci war du man rek maa war a dox déedéet du njaga rek moo war a wax déedéet kenn ku ci ne fa nga nekk da ngay jàpp ni yaa fa nekkal askanu Ngomeen wi yaa ko fa nekkal ci lan fu ne askanu Ngomeen nga mën a siggi taxaw tàllal sa loxo ci fànn gu ne nag te loolu nag manqué na ci ñun bu baax a baax a baax a baax a baax kon nag nañ gën a góorgóorluwaat te xam ni fi mu ne nii yëf yi bu doxee ñun ñoo ko doxal ndax ci sunuy loxo la ne bu sooxee bu kenn jàmbat bu kenn làmbatu bu kenn xool ñun ñoo ko sooxeel ndax ci sunuy loxo la ne kon nan futtikuwaat xamaat li ñu am te téye ko te bañ koo caaxaane nañ ko xam li ñu am te téye ko te bañ koo caaxaane ndax suñu maam yi dañ ñoo liggéeyal loo xam ni dama naan jomb nañu muy lan kër kilifa goo taxaw ñun la noo sant nga ni Ngom ñu xoolaat la jox la ab cër te loolu sunu wayjur yi mën nañ ci seede sunu maam yi liggéeyal nañu loo xam ni ku sëtu ci ñoom foo dem doo tumuraanke doo am lu la métti doo am lu la naqari ñun ñëpp nag kenn ku ci ne mën ngaa peese sa bopp ca fa nga nekk di fa yëngu wala nga di fa dund amoo fa problème loolu li ko waral mooy ab liggéey la boo xam ne ña ko doon liggéey fekki wuñ ko te ñun ñoo taxoon kon nag ngallaawaay nan xam loolu te téye ko te sàmm ko te dundal ko nañ àndandoo nekk benn bokk ndey bokk baay di yëkkateendoo di tegandoo te loolu nag lenn dong moo ñu koy mën a may mooy ñu fa ñuy déggoo di ànd di bañ a umpante waxtasimoo bi hablillahi jamii'an wala tafaraxoo ànd leen jàpp ci buumu yàlla gi te bu leen tàqalikoo kon tàqalikoo ku ne mën naa xam ni am na lu muy jariñ am na lu muy jur tamit kon bu ñu tàqalikoo nañ ànd bokk ndey bokk baay di dimbalante te yàlla tax dimbalante nag buñ ko waxee du ko am koom rek déedéet donte ci la waaye man na maa gis luy jariñ kii mu leer ma ni su ma ko ca jaaralee mu jariñu ca dimbali naa ko man na maa kenn mën naa gis Lat Ngom ne ci yoon wudul noonu mu fexe ba delloo si ko ci yoon wi loolu dimbali nga ko kon nañ gën a xam li ñu am gën koo jàpp gën koo sàmm sooxe na lool ci sunu côté lool nag laay wax lool ndax askanu Ngomeen lii boo ko ci génnee benn moitié la ci benn la ci te atum lëm lay am bu amee balaa amaat kenn du xam kañ la kon jàpp naa ni sooxe am na ndax fu ñu man di woote rek dëkk ba bu dee askanu Ngomeen waruñu faa mën a xaj bu dee li ñu war a dox ñu ngi koy dox rawatina ndaw ñi nag rawatina kon sooxe am na li tax ñu koy wax nag mooy dañoo bëgg rek yëf yi dem ndax li ma wax mujj puso bi mu réer gàcca la te lépp nag ñun dañoo ñëw fekk mu pare dañoo defal lépp ni ñu doxal leen kon nag doxal képp nag yomb na kon nan leen ànd nekk benn bokk ndey bokk bàyyi te doxal te yàlla tax ak mbokk gi loolu daal fa laay gën a wax ñu gën a farlu bu baax a baax a baax a baax ci doxin wi ci fànn gune yéen waa Kër Ma Xaali ñii nga xam ne yéen la ñu fekk si dinaa leen soññu de li tax ma koy def nag mooy dëkkub cosaan la boo xam ne sunu maam yi fii la ñu cosaanoo man mii di wax ak yéen sama cosaan fii la bokk na ci te maa ngi fii doog a teg sama tànk tey am na ñu bari ñu fi nekk ñoo xam ni xamuñu ma man miit xamuma leen te loolu warut sunu maam yi umpale wun wax dong boo ko defee ñu xam yow yaay kan te li ko waraloon mooy dañ daawul umpante dañuy demlante di dikkalante di weccoonte ay xalaat di jàppalante kon nan leen gën a ànd nekk benn ñi nekk fii ñépp bu lii jàllee na ngeen toogaat waxtaanaat def wenn say ñëw ñu ànd liggéey bi te xam ne liggéey bi ñoo ko yor ñoo ko moom te nii ñu ko defee fii noonu lañ koy defee ci yeneen dëkk yi nga xam ni mboolem ko askanoo ci ñun man mas nga faa jaar wala man mas nga faa soqi ko ndax dañoo am yéene yi comme niñ daa doxee di ko liggéeyee ñu soppi ko soppi gi nag li ci njëkk mooy fexe ba ndaw ñi àndandoo nekk benn ku ci gis sa moroom gënal la sa jëmmi bopp liggéey boobu surtout kenn ku ci ne sa alal sa moroom man cee jariñoo te lu la sax tàggu ndax loolu moo war a am ñun kenn waru cee seetaan sa moroom ci benn fànn donte amul nag waaye waxin la faw ñu déggee ko niñ ko waxee kon daal nañ gën a góorgóorlu gën a nekkaat benn te xam ne sunu wayjur yi seen jaan wàcc na kenn laaju leen ab cotisation dañoo baax rek di ko def
bu leen neexoon duñ ko def kenn néewu leen dee leen teew ci tuur bi dañoo baax rek ngir bëgg ñoo jëmmal ndax bu doon ñun ndaw ñi kese ñii ñoo fi nekk rek dana baax de waaye dana manqué ñooy xorom si ci cin li kon loolu nañ ko xamee noonu te jàppe leen noonu ndax am na ci ñoo xam ne ci ñoom wallaahi xëy na mën nañ koo bañ a wax waaye aw askan moo leen jaral ñu déplacé wu ba ñëw waaye ku leen saytu woon ca biir am na lu leen tënk loo xam ni mënoon nañoo bañ a génn seen kër wallaahi. kon loolu daa mat a bàyyi xel ci ñun ndaw ñi nga xam ni mën nañoo dem fu ne ndax toll nañu ci te dañ koy paase ndaw ñiy ñëwit ñu leen di ñaax ci liggéey bi ñu xam ni ñoo koy mujj ëllëg te li nga war a mujje yor ko nag faaw da nga koy teel a ñimee ni nga koy ñimee mooy da ngay jaxasoo ak ñi koy yor di ko def bokk ca biir mooy tax bu ëllëgee bu kii nga jaxasool amee ngant da nga mën a nekk fa mu ne di doxal te doo am jafe-jafe doxal liggéey bi. kon loolu moo doonoon kaddu yi nga xam ne moom la ñuy ubbee liggéey bi di jégglu bu baax a baax ab soññee la woon rek te suñu bopp lañ ko tàmbalee di ci ñaax suñu moroom yi nga xam ne ñoom lañ tollool ak ñenu mag ñëpp ñu xam ne liggéey bi suñu wayjur yi wàcc nan ci ñoom liñ leen sant mooy nan nuy ñaanal rek te di ñu gunge ñun nag ñu fas jom te futtiku te xam ne mujj puso bi mu réer gàcce la te moo ñu nar a dal nag yoon wi ma gis ñu koy doxe ndax sooxe na te doxin wi toorkal la kon nan xoolaat suñu bopp kenn ku ci ne ci ñun na ngay doxee ci askan wi xam nga ko nga duggaat sa ruq defaruwaat ñu àndaat ndax dara weesuut dara paaseegu danoo toll ci defar taal bu tàkk nag nu ne lañ koy uppee ñu bokk muy ñenu meññ muy sunu maam yi ba pare ñu door a commencé li ñuy def ndax damay gis yeneen askan yi def ay tour mën naa cee cité dama koy gëstu ndax liggéey booy nekk di ci liggéey faaw ngay fa gëstu nag di xool man fii ma toll fa kañ laa tàmbali woon fan lu tax ma toll fii kii kañ la tàmbali lu tax mu raw ma pas-pas rek ak pastéef lan nu rawee du leneen ndax bu dee aw askan kenn ëpp ñu ko dëkk boo dem ci Sénégal boo nee benn ñaareelu dëkk ba aw askanu fu ko askanoo ci ñun ma nga fa ci Sénégal am na ci dëkk yoo xam ne moom suñuy dëkk lay doon carrément moom kon yaakaar naa ne ñu nu ëpp askan bariwul mais ni ñuy liggéeyee yeex na torop ndax mën naa ni la fi ñuy nekk ren daaw fa lañ nekkoon wala tuuti lañ ko rombe daaw jéeg liñ ko rombe bariwul ay at nga nekk fi nga nekk puusoo paasoo loolu ñàkk a dox la war nañoo paas yii ñu nekk ñun war nañoo am loo xam ne tey jii képp ku bokk ci askan wi kenn ñaanu ko ndax moo adduna ñoo ànd muy man ak manadi wér ak wéradi ak yeneen ya ca aju ku ci yàlla nattoo lu mel noonu askan wi war naa mën a am loo xam ni du laaj kenn du la da cay sàkk defal kooka maanaam muy tawat muy yeneen loolu nag li ñu koy mooy ànd nekk benn tey jëf te yàlla tax ak mbokk waaye bu ku ne nee kii mooy dox wala man dara du taxaw te nag koo ñun ñi koy def ñëpp am na yeneen jataay yoo xam ni ña nga fa dafa yëngu dafa jox suñu ñaq wala ñu fay def suñu doole wala suñu temps la pourquoi suñu famille bi suñu mbokk gi suñu askan wi nga xam ne kenn ku ci nañu ko ci ñun noo mel loo am loo xam ñoom la ndax ñoo ko liggéey kon ma ni nañu gën a góorgóorlu waat bu baax a baax nañu gën a góorgóorlu waat bu baax takkaat laxasaay te xam ne jëfuñu dara man de dama naan fi ko suñu papa yi bàyyi woon foofu lañ ne ba léegi man loolu laay wax man laat loolu laa gëm tamit ndax dépassé wuñ ko fenn muy lan tuur jot ñu dajale suñuy juróom ak suñuy fukk dem ca bis ba yamale ko te mu jeex takk ñu nekkaat zéro tey ku fi am lu jëm ci wàllu social duñ mën a génne dërëm jox ko ngir yàlla ak fu bokk loolu du dox loolu du ak dox ñi nu mujj a judd sax ñi ngi dajale lu wér loo xam ni damaa jëlale ab tuur waaye lu xew ci askan wi ci loo xam ni social da caa war dañ koy def te duñ tàgguma Samba duñ tàgguma Demba man nañu ko am nañ mbooloo mi lan moo ñu manqué muy pas-pas bi moo ñu manqué nan jaajuwaat liggéey te yàlla tax liggéey bi sooxe na te ñoo ko mën a soqalañ ñi ngi jéggulu kàddu yi bu baax a baax ñuy jox oustaz Mame Kanté mu doxal Kawsara Fall TV seen YouTube bi leen di jox information yu wër te wóor à temps réel abonné leen activé cloche notification bi ngir bañ a manqué benn vidéo bi bàyyi ko fii ci Kawsara Fall TV moo xam religion la éducation santé politique ba ci sport lépp ngay am fii ci Kawsara Fall TV abonneel